asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax ci àjjuma gi fi ñuy tàmbalee li gën a fës ci xibaaru météo mooy sedd bu tar am nañ ko guddi gi jëm fajar surtout ci côté Fuladu bi diggante Sédhiou Kolda foofu fukki degré ak ñeent am nañ fa loolu bëri lu ñu am mais sedd bi dina tar bu baax guddi gi jëm fajar gi loolu nag daanaka ràññee la bu baax ci digg gox-goxaan yu bëri ci bët saalum réew mi Dakar rek la ñu am sedd boo xam wàññeeku na li ci des yëpp mais nañ ko yëg bu baax ci guddi gi loolu nag ànd nag bëccëg bi jant bu fenk moo xam ne daanaka niir yi du bëri loolu ban nag tàngoor boo xam ne nañ ko gën a yëg surtout ci bët gànnaar réew mi côté mu Fuuta bi jëm Matam jàpp Podor ñu xool nag nataal niir yi nu muy demee ci Afrique sowu jant daanaka comme ni ma ko waxee niir yi du bëri asamaan su leer la ñuy am ak gannaaw loo xam day upp jóge Europe lu wàcc tuuti jaar suñu waax yi diggante Ndar ak Dakar daal lu tuuti ci côté Cap Skirring jël côté Ziguinchor ak fële ca Petite Côte bi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñuy xool ni ñuy xool ci wàllu tàngaayu guddi gi maanaam wala sax ba genn gox yi seddaay guddi gi la ñuy wax bon Dakar daal mooy am ñaar fukki degré ak ñeent ak ñaar fukki degré ak benn fële ca Thiès ak Louga Ndar tamit Kaolack tamit am ñaar fukki degré li ci des sax lu yées ñaar fukki degré la ñuy am ak sedd boo xam nañ ko ràññeet bu baax diggante Sédhiou ak Kolda tax fukki degré ak ñeent la ñuy am ci guddi gi Ziguinchor mooy xaw a tane tuuti na am fukki degré juróom-ñett fukki degré juróom-ñeent ñu am ko Mbour fukki degré juróom-ñett tamit nañ ko am fële ca Fatick fukki degré juróom-ñett ñu am ko Diourbel bu ñu demee ba ci côté Linguère fukki degré juróom-ñaar la ñuy am bu ñu demee ba ci penku bi Matam na am fukki degré juróom-ñett fukki degré juróom-benn ñu am ko fële ca Bakel fukki degré juróom-ñaar ñu am ko Tambacounda fukki degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Kédougou ak asamaan soo xam ne dina leer bu baax mais sedd bi nag li ñu gën a ràññee la guddi gi dina fattar bu baax ci digg réew mi bu ñu demee ci bëccëg gi nag maanaam ajuma gi nu muy demee ajuma gi Ndakaaru mooy am température bi gën a tuuti muy fanweer degré mais raw gàddu gi nañ ko am fële ca Mbuur na am fanweer degré juróom-ñeent fanweer degré juróom-ñett ñaar ñu am ko fële ca bu mel ni Thiès fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko fële ca Louga fanweer degré ñaar ñu am ko Ziguinchor bu ñu demee ba ci sud bi maanaam bët Saloum bi fanweer degré ñeent nañ ko am Ziguinchor ak Sédhiou benn degré di ci yokk mooy fanweer degré juróom fële ca Kolda bu ñu demee ba ci penku bi na am fanweer degré juróom-ñett fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko Bakel fanweer degré juróom benn ñu am ko Matam ak asamaan soo xam ne na leer bu baax Kédougou nag na am fanweer degré ñeent ci bëccëg gi donc mbokk yi bu ñu ko tënkee asamaan si daanaka bëriwul ay niir jant bi na fenk bu baax ci weekend bi sama mbokk yi nga xam ne nañ faral di dem géej loolu nouvelle bu neex la ci ñoom mais nag sedd bi nga xam am nañ ko diggante Sédhiou ak fële ca Kolda tam bara bàyyi xel la parce que fajar gi dina sedd lool bëccëg gi nu mu dem ba daanaka fulandi température yi loolu nag day wane rek digg réew mi ak ci côté waax yi dafa am différence tàngaay bi temps yi wàññeeku na mais nag nañ bàyyi xel bu baax sedd bi nga xam dugagul mais mi ngi nekk ci di jeexi jaaxa loolu nag météo na ci ràññeet léegi yéen donc mbokk yi ci image yi la ñuy bàyyi dajeeg yéen mais bu leen bàyyi dem xel fàtte xel suñu site Facebook ak YouTube ñu ngi leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam